ah kii de sama doom bi ko Njaay jaata jërëjëf Njaay kontaan naa ci yow jàppale nga ma ci biir jàppale nga ma ci biti ndax sama benn bi nga xam ne ba yaayam génne àdduna man la ko bàyyee yaa nga ma ci suturaal yàlla na la yàlla suturaal nga doon nag xale bu am jom nag tubaar fa kàlla macha allah ndax ki ngay àndal ku ànd ak moom ku ne di nga tekki mu Youssou Ndour gor si waaw waaw kon yëg nga ko waaw waaw jërëjëf Njaay ku la catu yàlla na ko topp non cat sax man mënumaa jàpp ndax dañ ma semmal te làmmiñ digul garab asantuma ak nit bul fàtte mère dama weex donc ana tulli mi ngi ci biir mi ngi ci biir waaw moom laay seet mi ngi ci biir yàggal ci biir kër gi sa kër la merci beaucoup maa ngi ñëw nag naa la fa fekk kër Cheikh Diouf rek laa non mën nga jël sa temps tey dama ñëwoon pour ñu waxtaanu 5 minutes parce que damay génn ah yow boo soxlaa ñu waxtaan kay ci yow la des waaw kay toog nii nag yow tamit ñu soog a mën a wax da nga man sa chaleur may dundal loolu dëgg la sama chaleur sama wet oui ma sama chaleur ñi ko soxla jamono ji dafa bëri macha allah waaw loolu de dëgg la ok mais nag je vous dis une chose tu sais que ñaari jeune fille yooyu moom laa jël Ndiolé ou Aïssatou ah sañoo loolu moom non sañ naa lu raw loolu soo bëggee tamit mën naa la jël parce que yow tamit tulli xam nga ni yow man sañ nga maa bañ a jël waaw mais d'accord yow xam nga ni bi dara doonul dara ci laa la bëgg ba dara doon dara tey te xam nga ni xaalis day yokk fit te maa ngi ak moom macha allah damay def ba mu baax man yow lay wër. yow daal yaay bañ man ba ma la nobee du tey man yow laa bëgg. loolu dëgg la man bëgg naa la démb. mais xam nga jigéen moom dafa mu sagu. dëgg la loolu lañ fi am. dëgg la yow ma jéem a lëre mère bi. dëggantaan ma la nobee du tey. mais nag mère bi dafa yor xolam di bëgg nga yor sa xol di bëgg. yow daal yaay bañ foo kupp ma baatare. kese. léegi xam nga nu ñuy def ñaari fii damay jéem a xool est-ce que dinaa leen mën a jël sinon ma puluf leen yow jël la teg la ci kanam. ñu def mu leer. jéem a tax kon nag. Youssou Ndour may woo nii allo waa grand waa d'accord y a pas de problème maa ngi nii di ñëw léegi ok ma ok. nga ma yóbbaale. chou grand bi du ku nekk koy gis parce que ndaanaan la. nga ma dafa teg ay dossiers yu am importance samay loxo waruma raté benn yoon teg ko fii. yaa ma ko tàmbal ma fomp ko. non graaw bàyyil ma yóbbaale ko ci lay dàqee chou. dëgg neexul de. dëggantaan a neex man yaay sama madd boo ma loxatuwul macc kenn du ma macc. yaa ma daanal ma dégg naa dëgg. yéen neex na ba noppi de. salaamaaleykum. waaleykum salaam. Pell. Diop. ça va ji na mun naa la. Diop. Diop maa ngi sant. Koné tout. waaw. mbaa yaa ngi Koné tout rek. waaw maa ngi koy jéem de xam lépp. kontaan naa ci yow. wallaahi yàlla baax na ngeen def ak coono. Diop. alhamdulilah Diop dama laa soxla woon te sama jot bariwul. ndax yow da nga di sama baay. di sama lépp te ñàkk caaxaan. dëgg la ndax kóllëre daal la ngoon sama diggante papa ak yow. dëgg la te doo borom caaxaan ndax da ngaa jàng alxuraanul karim. ba jamono yoo ci yëkkatee kàddu xol yi rëg-rëg yi. ki gën ci ñun mooy gën a ragal yàlla. kon nag su ma amee lu baax dama am fit waxtaan ak yow. dafa am sama xarit bu yóbbuwaati nit ñi bitim réew. France. waaw France ci berceau Youssou Ndour bii la fas yéene yóbbu nit ñi ndax xaritu Youssou Ndour la. mu jël liggéey boobu yëpp nag dénk ma ko. te nag feer. àdduma am lu baax di dem feneen te war a ñëw ci yow. bu fekkente ne daal am nga kuy dem wala xam nga ku bëgg a dem nga wax ma ko incha allah mu wax la modalité yëpp ñu yóbbu ko France. ku bëgg a dem ngay laaj. waaw maa ngi. fan yii yëpp nekk na sama mébét. waaw te it am naa saa xarit boo xam ni. jërbaata ma bëgg a dem. gis nga yow Koné tout. loo nekk lu nekk ma am ca confiance ndax sa jikko baay nga yor. maa ngi ci biir nag. waaw doon sa baay doon sa baay. waaw gis nga mu ngoog léegi daal. am naa xarit boo xam ni moom li ma ko waxee léegi rek. jërbaatam bëgg naa dem ndax fan yii yëpp ñu ngi cay waxtaan. effectivement. kantina ma ngi nii. ak kon nañ ca yegg ba ca toppaat nañ ca yegg kon. waaw nañ fa dem ñu wax ak moom ca am loolu. moom yoon moom dafa wóor. yow Ismaïla xoolal ma place bi dégg nga ma ànd ak kii te ñëw doxal ñu dem nii la. te sax àdduna kenn du ko dajal ku dul umpale dañu lay ragal faaw nit ku ne am lu muy teesal ngir bu ëllëgee ñu mën laa seetal fu ne nga nekk fa lu ne nga dugg ca hey bëgg naa nga dal wiyu mu ndaje del soraale
lekkoo ci ndab li bëgg ci xëpp suuf lekkoo ci ndab li nga la bu ci xëpp suuf lu tax wuyoo mun na dee del sóoraale ëllëg boo ci lekkulit bu ko xañte ne